assalaamu aleykum wa rahmatullah. di leen ziyaara di leen balu aq di leen balu aq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. mbokk yi ñu ngi leen di doole ndokkeel ci weeru sell wi ñu nekk di weeru safar. weeru safar nag bu ñu ko waxee xel yëpp daañu dem ci bésug fukki fan yaak juróom-ñett ya di 18 safar di bésug màggalug Tuubaa. moo tax tey incha allahu taala ñu bëgg indi rek ab tënk ci borom woote wu set wu rëy woowu woote wu màgg boobu Seexul Xadim ñu bëgg tënk lenn ci ak dundam ak la mu santaane ci bés bu sell bi. waaw loolu mooy tombuk waxtaan bi tey mbokk yi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bokk ci doomi réew mi ñu réew mi di sagoo, bokk ci jàmbaari lislaam yi. moo ngi gane àddina bu dee ci ati gàddaay gi moom la ñuy wax ama saraa mooy 1270 bu dee ati jullit yi la. boo ko yóbboo ci ati tubaab yi mu ngi dëppoog 1853. mu nga gane àddina ca Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu nag maamam ju tedd ja di maam Maaram radiyallahu anhu moo ko sancoon. kon loolu mooy ganek àddina gi. jaar nag ci daara ba mu matee dal jàng. waajuram wu tedd ba di Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke moo ko njëkk a dalal jàng ba mu sori ci la ko jox tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne nijaay soxna jaaral woon mu mottali ko àlliwoom ba nee nañ ba tafsir Mbàkke Ndumbe mii di génn àddina fekk ne sëriñ bi mu ngi tolloon ci aaya bi muy la tajidanna asadda nnaasi adaawatan lillazina amanu lyahuuda wallazina asraku. waaw la tajidanna asadda nnaasi adaawatan lillazina amanu lyahuuda wallazina asraku. aaya bi ca la tolloon bi tafsir Mbàkke Ndumbe di génn àddina. ginnaaw gi la dellusiwaat ci waajuram mu mottali ko am njàngam. gannaaw gi nag sëñ Mor daal di koy jox sëriñ bu soobee di mbokkum soxna jaara di nijaay sëriñ bi moom it jàngal na ko. jàngee ni ci Seex Sàmb Tukulóor Ka diggante bii di wax nañ ne daana baagante ca Xaadima Jaxate Kala daan fa gëstu xam-xamu aroot. waaw daan fa jàng xam-xamu aroot ak luxa arabiya. daana dem Njaañ tam dëkk bu ñax Njaañ ci ab naar gànnaar bu fa nekkoon muy Muhammadul Karim al Fadili ad Daymaani. Muhammad ibnu Muhammadin al Karim al Fadili ad Daymaani daan fa jàng mantix ak usul. moom ku bëggoon xam-xam la lool. waaw teel bëgg xam-xam lool. waaye it keppaar ga mu gane àddina keppaaru xam-xam la ndax ci lañ leen xam. mu ngoog kon noonu la jàngam demee ci ak tënk. mu ànd ak waajuram nag mu ànd ak Lat Joor ñu dem ñu nekk foofu ca Mbàkke Kajoor bi sëñ Mor Anta Sali mu ngi ko sanc 1880 la ko sanc moom boo xoolee kon yàggu fa ndax lu tolloog ñaari at wala yu ko manqué la fa def génn àddina moom sëriñ Mor Anta Sali. waaye nee nañ sëriñ bi ci jamono yi waajuram wax daawul nangoo def lenn lu dul jàng ak jàngale. waajuram it daawu ko may mu def lenn lu dul jàng ak jàngale.
loolu am na xise buñ ci yàgg nettali ca gan gu tedd kooku gane si woon muy Cheikh Ibrahima al Fouti al Fassi moom lañ tuddee maam Cerno Ibra Faati ba mu ganee Serigne Mor Anta Sali mu koy gunge boobu Serigne bi moo nettali bi ne li waral nettali gi nag mooy moom dafa wax ne ni ko waajuram doon sa njëxale ci jàng ak daan ko ci soññi daal jëflanteeg moom jëflante wu ñagas lool dafa demoon ba jàpp ne sax waajuram ëmbulu ko cofeel ndax na ma ko daan sonnale ci jàng waaye ne li tax xalaat woowu denc moom mooy gan gii mu amoon gan gu tedd la ba mu koy gunge bañ tolloo ca néeg ba mu gis néeg ba tëjee sëñ baa ngi ci biir néeg bi waaye moom daa foogul sëñ bi daa dem ca tool ya waaye nee na maa ngi ci néeg bi di leen dégg mu ne ko sëñ Mor Anta Sali wax gan gi ne ko néeg wii tëjee de am na sama doom bu fi féete woo xam ne am naa ci moom yaakaar daa bëgg nga ñaanal ko nee na gan nga jàpp ca buntu ba di ñaan ne ko kii de la nga yaakaar ci moom suñu borom dana la ko defal nee na maa ngi ci biir néeg bi di leen dégg nee na ca laa amee xam-xam bu wóor ne jëflante wu ñagas wii sama waajur jëflante ak man du caageen day ak mbañeel waaye day daa bëgg ma jàng rek moo tax bi mu jàngee ba xam-xamam wér mu jàng arut ba pekk ko jàng luxa arabiya ba xam ko xaside yi njëkk a way waajuram boobu la ca doon tagg ca ayaa man baaxal ahkaami yaa xawsa dalil ayaa xarmu yaa naamusu yaa xutba sal jiili ba bayit ya jeex sëñ Mor Anta Sali doon tagg ci bayit yu tedd yi te mu taalif nag xaside yu bari lu mel ni umul barahin nga xam ne imaam Sunusi Sharif moo ko taalif mu jàngale ci tawxiid waaye moom da ko wesar sëriñ bi jàng ko ba pekk ko daal di koy way tuddee ko Mawaahibul Quddus sëriñ bi waxal na boppam ne Mawaahibul Quddus bii mu taalif sax moom fekk na laata mu koy taalif sëriñ Mor Anta Sali doon na jàngale ci umul barahin bi sëriñ Mor Anta Sali doon na ci jàngale tawxiid ci daara ji waaye bi ginnaaw bi sëriñ bi sëriñ bi taalifee bu tuddee ko Mawaahibul Quddus sëriñ Mor Anta Sali dafa bàyyi wesaru imaam Sunusi boobu di jàngalee tawxiid téereg sëriñ bi wax nañ jàngal na ci tawxiid sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ak sëriñ Afiya Mbàkke ñi nga xam ne ay doomam lañ di mbokk ci sëriñ bi loolu lu yéeme la maanaam taalif ab téere sa waajur di ca jàngal ay nit loolu kéemtaan la taalif na it téere bu tudd Bidaayatul Hidaaya bi imaamul Xasaali tuddee ko mu layyinu sudur ci ama sordadin mooy 1294 dëppoog 1875 la ko taalifoon téere boobu xam nañ ko ginnaaw gi nag téere bi wax nañ sotti gi ak sottiwaat gi bëri ay yàq ay njuumte daal ci la ko sëñ bi taalifaat ndax bi mu ko njëkk a taalif ca paataar la woon boobu sëriñ bi boobu ñu ngi woon paataar gi siin fa lañ nekkoon ginnaaw gi nag lañ fa jógee bañ jógee paataar ca lañ dem sañ ci Mbàkke Kajoor bañ nekkee paataar nag ca la taalif mu lay nu sudóor gi ci at moomu ma la wax du 1875 bi mu bëree ay yàq ci sotti yeeg sottiwaat gi ci la ko taalifaat tuddee ko mu naw wiru sudóor boobu nag mu ngi ko wayaatee ca gànnaar ca fu ñuy wax saxwatul maa yi ca gànnaar boo demee ca jeexitalu téere ba mu ngi wax xadintaha mu naw wiru sudóori ladal manazili wa inda duuri nazamuhu alqadimu aama daksasin baadal ana min jaysasin li jaksasin kon indi na at yi nga xam ne ca la taalifee téere bi taalif jëzbatu sixaar ak al jawharu nafis bi nga xam ne wesaru laxdar yu la laxdar yu bii ngeen min ni sëriñ bi wayaat na ko sarxa ko mu leer nañ yii yëpp nag ci waxtu ndawam la ko wayee ba demee waajuram bu tedd wa toll ci sukuraat di génn àddina wax nañ ne toog na fa féete ak bopp ba wàccee fa alxuraan kaamilu alxuraan moom sëriñ bi jàng alxuraan baqara ba naasi waaw loolu nee nañ bésub altine la waajuram nag génn àddina ci guddik talaata ga ci atum 1299 am na ñu def 1300 ci gàddaay gi dëppoog 1881 ci la sëñ Mor Anta Sali génn àddina ñu yóbbu ko deqale denc ko neen deqale googu nag moom dafa sant waxoon ne bu génnee àddina nañ ko fa denc ndax fa lañ denc sëriñam di sëriñ Anta Ceebu bokk na ci sëriñ yi jàngal sëriñ Mor Anta Sali waaye xoolal dencuk sëriñ Mor Anta Sali ca deqale bokk yi nañuy jàngat histoire yi di ko jàngal suñu njaboot
pas-pasug sëriñ bi ak teel a dëddu poñetum àddina jublu yàlla. ndax sëñ Taïba Mouhamadou Ndoumé Mar mi nga xam ne moo jullee sëñ Mor Sali ñaanal ko teg ci nag waxtaan wu am solo delloo nit ñi ci yàlla daa wax ba mu yàgg mu ne ay na Ahmadou Bamba boobu sëriñ bi Moodu Bamba lañ ko doon woowee nee na mu daal di jekki jéego tuuti daal ne sëñ Taïba waxal rek sëñ Taïba da ko ne ñëwul fii saa wet mu ne ko moom teggi na mayu ko mu jéggi mbooloo mi. mbokk yi loolu nañ ci bàyyi xel léeg-léeg gis mbooloo toog kilifa ñëw wala ku jàppee boppam kilifa waaye day bëgg jog gi loosu nit ñi dem fa kanamu mbooloo ma ak lu mbooloo ma xat-xat loolu nitub diine du ko def. xoolal Sëriñ Tuubaa mii biñ jullee waajuram ca sëg ya sëñ Taïba da ko ne ñëwul fii mbooloo mi bari lool waaye ñaari jéego la siq ne ko ay teggin mayu ma may jéggi mbooloo mi naa yem fii loo wax danaa ko dégg noppay dégg. sëñ Taïba ne ko sa waajur nelaw na ñaanal nañ ko mbooloo maa ngi nit ñi ànd ak yow nga dem ci Lat Joor mu jàllale sa baay nga toog féete ko fi ko sa waajur wu tedd woo féete woon loolu rek la ñuy xaar ci yow. sëriñ bi gàntal ko ne ko man rus naa séqi jéego di dem ci buuru àddina yi ku nekk ak ni nga ko gisee rek am na pas-pas yu rëy yoo xamuñ ko woon ca jamono yi ndax jamono jooju ku ne da nga doon xéntewoo ne ci wetu buur mu lay ceebal sa mbir àddina di dox kon moom bu ko yooyu jubloo mu gànt ko ñi gàtt xel te gis àddina rek dañ naan kii wéru am na ñooñu loolu lañ gisoon fekk moom fa mu teg gisama sori ba mu génnee dox rek sa la ko xaadi ma jaxate kar di wax ak moom ngir maslaa ak moom di ko wane mën nga dund sa diine mais terewul mën nga maslaa ak buur àddina yi loolu aayul ca la ko tontu wala mu koy tontu ba mu yeggee daara ja ca la taalif xasida gi xaaloo li yar kan li abwaabi salaatini taxus jawaahisa tughni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi wa katafaytu bii walastu raadiya gayri al ilmi wa diin gaa yi ñu ngi naan man jengal kaay doxal jëm fu ma jëm fëgg bunti buur yi ma ne leen bàyyi leen yooyu man yàlla doy na ma te doyloo naa yàlla gërëmuma lu dul xam-xam ak diine wala moom dafa teel a wane position ci ndawam la wane lu leer ne moom lu dul xam-xam ak diine gërëmu ko amu ci soxla ba ma ngay àgg ca biir xasida ga sax di wax naan aw kayfa yab'asuni hubbul xataami ila jiwaari mam duuruhum rawdu sayatini bëgg poñamteefu àddina naka la may yóbbee may dem ci ñoo xam ne seen ëtti kër ya mooy jardin seytaane yi boo demee ca jeexitali waye mu ngay wax in kaana aybiya zuhdun fi xotaamihim fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini bu fekkee sama sikk